xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu député bi ci réew mi di Sénégal am na xibaar bu yees jëmale ko ci bés bu mu war a dem daal di uyu yoonu réewu Sénégal waaye tamit am na lu yees jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale te ne dinañ taxaw temm daal di jàmmaarloog gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. si li ni mel tey la avocat wu Farba Ngom yi daal di xamal sénégalais yi que ne daal di nañu jot akub convocation buñ jébbal seen client bii di Farba Ngom te convocation boobee moo ngi firndeel que ne ci jeudi bi ñu jëm war a tombeeg le 13 février 2025 si la seen client bii di Farba Ngom war a dem ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo ginnaaw bu jàkkaarloog collège des juges d'instruction yu daal di nekk ci pôle judiciaire et financier si li ni mel nag dinañ daal di xam waaw wala déet ndax kookee di Farba Ngom daal dinay laale ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 25 milliards buñ koy tudd ci réew mi di Sénégal. waaye tamit ba tey ci mbir moomee ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw temm ne kenn du laal Farba Ngom ci réew mi di Sénégal am na ñu ci dëkkee Kër Massar ñooñee nag ci dimanche bi ñu génn daal dinañu amal ak conférence de presse daal di xamal état bu bees bi que ne bu laalee benn karaw boo xam ne Farba Ngom moo ko daal di moom dinañ daal di wàcc ci tëli bi daal di jàmmaarloog moom ndax ne duñ bàyyi ñu daal di sànk kookee di Farba Ngom. waaye tamit ba tey ñi nga xam dañuy soutenir Farba Ngom te ñu féetoo ci diaspora bi ñooñee tamit génn nañ daal di xamal état bu bees bi que ne bu laalee Farba Ngom dinañ daal di fexe ba xeex bi daal di nekk lu international ndax ne dinañ dem ci consul sénégalais yëpp yu nekk ci àdduna bi daal di fay amal ay doxu ñaxtu ngir ñu daal di libérer Farba Ngom. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.